asalaamaaleykum wa rahmatulah xisa Sëriñ Ousmane ak ganu Tijaanam ba ak Cheikh Mamadou Moustapha Cheikh Mamadou Moustapha faggu laale ci képp ku dégg xisa bi suñu borom defal ko ak njéggal. murid bu nam ma texe déglul ku dégg texe Cheikh Moustapha lañ ne wax ji ku jot ci texe. Asayx Usmaan amoon na gan gu dib xaritam Tijaan la woon mokkaloon furqaanu boole ca xam màggal da daa jàng kaamil yéene yàlla mi xam ak suñ yoneen yàlla na xéewal sax fa moog ñe ko gëm. amoon na màggal Sëriñ Usmaanu naa ko ñu dem siyaare Cheikh Moustapha mu jox ko ngant ci dem. Asayx Usmaanu sàmbu xaalu dal ne ko am ngantul siyaar Moustapha may lakk fee ba ñu dem.